Ahmadul Qadim wa ala xudwatina al azim am Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine barkeb Cheikh Abdoul Karim Mbacké Fadilu ñu ngi sant yàlla bu baax di ko joyal moom sunu borom mbooleem xeeti cant yi ngir moo ko yeyoo di julli ci Sayyiduna Muhammad sangub sang yi waaye noo ngi feddaliwaat sunu kóoluteef ci Cheikh Amadou Bamba maam Cheikh Ibrahima Fall ñi ngi balu xaq mboolem mbokk yi di leen baal di ñaan yàlla sa borom mboole nu jéggal ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla sa borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér donc koy ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall waaye ak mbooleem kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg ñu ngi nuyu di ziyaara di ñaanal yàlla sunu wasila Cheikh Abdoul Karim Mbacké Fadilu mi nga xam ni ñëwate lii ak njabootam lanu ñaan yàlla sa borom yàggal ab taxawaayam yàlla wéral ko yéene yi mu yéene yépp yàlla na ko yàggal ci barke Alaaji Fallu Mbàkke moom lu rafet rek la yéene lu baax rek la xam moom Sëñ Abdou Karim ñu nuyu mbooleem waa kër Serigne Touba yi fi ne kër gi nga xam ni këru borom Touba la ñoo ngi nuyu ñi ko jiite di ko taxawu ki nga xam ni moom lan nu wax ni nanu ko waxtaane ku ko waxtaane jàngale ak murit mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ndax moo waxoon ni murit Ibra Fall am ku ko mos a romb niroog ab murit lool mu woo ko mu ñëw mu ni ko doom dangaa niroog murit ana foo bawoo mu ni ko kër sëñ diw wax ko kenn ci njabootu borom Touba gi ca mag ña ni ko kookaay sama wasila mu ni ko waaw waaye murit Ibra Fall murit Ibra Fall kon kooku kuy seetu murit ci moom nga war a dëppe ci moom nga war a yam moo jàngale ak taalibe mas naa wax ni doom maa xamle woon naka la ba ñëpp xam naka la te su ma doxoon ba daje ko dawkat mu ni ci la bokk dinaa ko xamal naka la daane ku am na ma gërëm ku ñàkk na ma xaram day wax ni lépp mën a doom daal ci teg ne doom yow mal xiyaam sax de soppiku la fa ñëpp baaxoo waaye man Ibrahima Fall seen moom mii ni ma mel fii laay mel foofa ku ma ne yow ma ni la mën a kooku moo wane nan la ñuy toppee borom Touba yoon wi sosu na ba at mi del si weer wi del si ca déwén maam Cheikh Ibra Fall door a ñëw sëñ bi sos na yoon wi ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru koor ba koor ga del si ba am ñeenti fan di bisu àjjuma maam Cheikh Ibra Fall door a ñëw Mbàkke Kajoor la mu wax ak sëñ bi ci moom la ko njëkk a déggee ci wax ku yegg ci yàlla te man maa yeggale la ko wax moom laay seet wax na ni Cheikh Amadou Bamba da koo wax ni yàlla moomu ngay wax ni moom ngay seet kat bu nu ko gisoon mbaa nu xam fu mu ne doonu fekk wax nañ maam Cheikh Fall ni ko waruñu ko ci ak réer de tànkam bi lan topp ba mu tàbbi ci sa biir kër gi boo nu wanee fu mu génnee ñu jàll yàlla la ñuy seet wax nañ sëñ bi mel ni lu ko dënniirlu maam Cheikh Fall ni ko bu ma la fekkul woon sax kon maam Cheikh Fall xam ne li muy seet ci kii la nekk su ma la fi fekkul woon te fekk fi sa xabru dinaa fi sax ba am ngërëmu yàlla taxawal yoon bi suñ mel ni ku daanub jël wax na ni ba mu yàgg muy ko gees ni ko maag yow de danoo niroo pas-pas ndax man Muhammadu Rasulullah su ma fekkuloon benn jeexital te xam ni jant bii moo ko daan tiim weer weeg biddiw yii la daan rombanteel danaa sax ba am li mas bëgg ci moom waaye ndongo li nga bëgg ku ko bëgg du am ci àdduna bi lu toll ni cunkóoru kawar Cheikh Ibra Fall ni ko bëgguma fepp suuf wax na ni mu ni dënd ba yàgg ni ko gees ni ko kon loo fi amul ci yow la mu ni ko lu ma fi ñàkk yaa ma ko yéenewul wax nañ ni mu sànni ko xepp ak daba
akub baag. ci lim nettali boppam moom sëñ Baara Jenn moom maam Cheikh Ibra Fall mooy nee na 13 personnes yi ma fekk ci sëñ bi dama leen a fekk ñuy ayloo ci sëñ bi ku aye ci moom ngay xéewloo bëccëg ci ngay xéewloo guddi. bu jant bi sowee ba mu tàbbi ci biir néeg bi nga tàbbi ci biir néeg bi bokk ak moom néeg bi muy jaamu yàlla nga koy xambal. loolu la nettali sëñ Baara Jenn bu ko sëñ Baara Jenn mosaan nuyu daan Momadou Lamine Jenn sama taaw. ndax xam nga ni am na ci taaw yi maam Cheikh Ibra Fall yi koo xam ni Serigne Touba moo yónnee maam Cheikh Ibra Fall kaamil cane ko ni ko na ko jox Mouhamadou Lamine Jenn moom sëñ Issa. sëñ Baara Jenn moomu nag da daan jotaay ak sëñ Touba lu bari damay faral sax souvent waa kër sëñ Naar Jenn yi léeg-léeg ma waxtaanal leen ni leen sëñ Naar produit borom Touba la. ndax sëñ Issa Jenn waajul woon doomam jël doomi Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall waajul woon jël doomam jox doomi sëñ Issa Cheikh Ahmadou Bamba moo wax ni nañ jël soxna Soda Fall jox ko sëñ Baara Jenn mu sëñ Issa kon ka ca feeñ produit borom Touba la. sëñ Baara moomu nag daal mu doon jege maam Cheikh Ibra Fall ba bu ko jegee muy waxtaan ak moom daje gi mu daje ak sëñ Adama Gueye ak dab ga leen sëñ Matar Touré dab ak yépp nett na ko sëñ Baara. waaye maam Cheikh Ibra Fall wax ko ni fukki nit ak ñett laa fa fekk ñu koy ayloo kuñ ni yaa aye tey ci moom ngay xéewloo bu bëccëgee ci moom ngay xéewloo bu guddee ci néeg bi ngay fanaan. nee na bi loolu di dox bañ ni ma yaa aye ci la aye jeex kon moo jàngale lépp moo njëkk a bëkk néegu borom Tuubaa moo ko njëkk a wax baatu sëñ Bamba. sëñ Bamba sëriñ ben ko njëkk a dégg ci maam Cheikh Ibra Fall ci lammiñu maam Cheikh Ibra Fall la baatu sëñ Bamba njëkk a génne. Ahmadou Bamba Sall lañ ko daan wax di ko sallalu di ko wax Ahmadou Bamba direct maam Cheikh Ibra Fall la ko njëkk a wax sëñ Bamba. wax nañ ni bis bi ñu ko nee yaa aye aña ko fa fekk ñu defar xéewal gi indil ko sëriñ bi sëñ bi raxas loxoom ba jublu ndab li ni ko bismillah puus ko raxasu mi maam Cheikh Ibra Fall naan ko mu waxee ak moom ni ko yow la nuy nekk maam Cheikh Ibra Fall ni ko bokk ak yow ndab di lekk mel na ci ñun ni sunu borom wàccoon fii nu bokk ak moom ndab. wax nañ sëñ bi daawul xéewlu mu laal ndab li ñetti yoon noonu mu daa def puus ko maam Cheikh Ibra Fall mu lekk ko ba mel ni kuy raxas ndab li ñedd ko taaj ndab li ni ko sëñ Bamba reggoon nan saw des la kenn xamul nu mu koy def. kookoo dindi nawloon teg sëñ bi def nawle borom Touba maam Cheikh Ibra Fall la ko dindi. nee na jant bi so sëñ bi tàbbi ci biir kees gi ni ko bismillah mu ni ko bokk ak yow néeg buñ fanaan mel na ci ñun ni suñu borom ñëwoon fi ñu bokk ak moom néeg buñ fanaan bàyyi nu ci sedd bi bu taal bi naree giim dinañ dugg xam ko dellu si waat ci sedd bi daal di boofu ci biti di xool taal bi saa bu taal bi naree giim maam Cheikh Ibra Fall defaraat ko ba mu yànji génnaat ci biti fanaan ci lay bi. keroog bu bët setee la kenn mujj àbb daayi sëñ Bamba bind ci ñi daan àbb daayi sëriñ bi di ko bind keroog la Cheikh Ibra Fall décrété ni daa xam ji kenn dootu ci bind kenn dootu ko fi jëlee néegam bii kenn dootu fi dugg ca woowu la dootul caagee ni ku jóg tàbbi ci néeg bi ab jotaayam it su yeboo ngeen xam ni kenn dootu ci toog tàllal say tànk benn loxo kenn dootu ko jox ku ko jox loxo da nga ko war maal te ñaari loxo nga koy jox. décret ba tàmbali affaire yi tàmbalee metti Mbàkke Kajoor tàmbalee metti maam Cheikh Ibra Fall ak ñoom nee na sëñ Baara Jenn fekkoon naa leen sax yónni yi leen sëñ Bamba di yónni tax am ci ñooñ dañuy dem asamaan mu jant soo dañuy dem asamaan yónni yi leen sëñ Bamba di yónni wàcc na ci ñoom barke bopp def na leen ay waliyu ba bu jant soo ñu dem asamaan. daane ko waaye bi ma teree am ci ñu nangu am ci ñu gàntu ñi gàntu bu ñu ñëwee bëgg a sàllalu sëriñ bi mbaa ñu jaar ko foo xam ni tegg ni wut ci man dama leen bitti loxo ku ma ci bitti loxo boo daanoo jóg da nga ma naan Ibrahima Fall man ngay dóor xanaa xamoo ma. nee na bu jant sooy nga départ jëm juróom-ñaareelu asamaan ngir fexee li ma nekk la ci bu njëkk bi boo ñëwee ma duma la duma yu raw yi ma la duma woon ci suuf. nee na bu ñu xëyee lu ma waxati nga ne def leen ko kii du nit. nee na maa ngi ñoom ci noonu ci Mbàkke Kajoor mu redressé kër gi ba mu mokk rumbux wax nañ ni sax sëñ bi daana wax sëñ Daaru Asan Njaay xam nga sëñ Daaru la bokkal mooy mbokkam sëñ Daaru Asan
ku mag la woon ca mag ña la woon mooy juróom-benneelu ku jébbalu ci borom Touba bi sëñ bi wootee yoon sëñ Touba duggaloo na ko xalwatu fii ci Touba ñeent fukki guddi ci jàkka ci baraagam boobu foofu sëñ Mbakke Madina defaraat mu nekk ci nekk sëñ bi ci baraag bi sëñ bi ne ci biti bu waxtu julli yu jotee sëñ Touba ne ko Mourassane bismillah 40 jours muy jiite borom Touba moo ko mas a am te booba ñëw nañ Touba ba noppi te Mbàkke Kajoor bi ñu fa jógee ñëw Mbàkke Bawal la maam Cheikh Rafal waxoon ni kenn dootu ko jiite julli moom problème bu Mbàkke Bawal li ko gënoon a aggravé bokkoon na ci kenn du jiite julli sëriñ bi parce que sëñ bi ñam fa fekk ay bokk lanu ba noppi jàpp nañ ni kenn rawule ba ku ne war naa jiite ka ca des maam Cheikh Rafal xamal leen ni kii moom kenn du taxaw ci kanamam di julli loolu indi Mbàkke Bawal ya fa ne jafe-jafe ya fa am ba bis wax nañ ni moom moo ñëw waxtaan ak sëñ bi ci ni ko suuf su teeye ngi fii nee na boo fa sañcee loo amati dana toog booba Cheikh Mouhamadul Kabir dem na Mouhamadul Yaddaali dem wax nañ ni néeg bañ fa njëkk a def foofa ca Darou Salaam mooy fii maam Cheikh Anta tëdd tey moo nekkoon néegu borom Touba bi njëkk am nga xam ni moo ko moom néegu boppam la bu mu moom borom Touba nga xam ni moo ko defar moo ñi mu àndal moom ko néeg bi borom Touba njëkk moom Darou Salaam la ko amee mooy fi maam Cheikh Anta tëdd wax nañ ni bi ñuy aj puj bi xaddub néeg bi sëñ bi am na côté bu mu jàpp ndax mbooloo mu néew maam Serafa la ko wax ne foofa boo fa sañcee suuf sa nee na loo amati dana toog ba mu fa sañcee Mouhamadul Moustapha la njëkk a am bi muy am Mouhamadul Moustapha fekk na mu gis pàkkub Touba réer ci àll bi réer ci àllub Touba bi nekk Touba waaye xamuñu fu mu nekk parce que retrouvé guñ ko moom réer na ma nga Touba ma nga fii ñu ko denc tey moom ci mbubbam moomu waaye kenn xamul fu mu ne Cheikh Moustapha feeñ ba bis bi dellu si ñu jox ko aw tur rëbb bu ñuy wax buubu ja moo ko fa fekk wax ko li xew ginnaawam ci Darou Salaam mu dellu si jox Cheikh Mouhamadou Moustapha turu Mouhamadul Moustapha delluwaat ba tàmbalee sañ ci dëkk bi juróom benn weer après Alaaji Fallu Mbakke war a feeñ mu yónniwaat buubu ja moomu mu wali ko soxna Awa Buso bi sëñ Fallu feeñee mu ne lu mu guddi na fanaan Darou Salaam ñu indi sëñ Fallu Mbakke Darou Salaam gannaaw feeñu sëñ Fallu googu nag ci la denc bi sax ci la sanc boobu mu sanc sax ba mu dellu si Darou Salaam woolu maam Cheikh Anta Mbakke mu ñëw mu ni ko damaa bëgg ñi jébbulu te toog te ne ci kër gi nga wàññil ma leen ba xam ñaata la maam Cheikh Anta dugg wàññi dongo yi nga xam ne ñoo dëkk ci kër gi ñuy juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ba maam Cheikh Anta fukki at ak juróom-ñett la am 18 ans ñuy juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent mu ñëw wax Sëñ Tuubaa ni ko juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent de ñoo fi ne mu ni ko boo ci bokkee muy téeméer mu ni ko waaw mu ni ko may naa la leen may naa la kër gi Cheikh daal koy takkal ndomb ak tànk gi tudd Cheikh seexal tuddul seexal maam Cheikh Anta la ko borom Touba defal kum ko defalati ñu ni defal nan ko lan defaloon Cheikh sëñ Gaawaan njëkk a Cheikh ci yoonu murid maam Cheikh Anta la borom Touba takkal ndombal tànk lii di ngërëmu yàlla booleel ko ci lu mu waxaale am lu mu ko jënde moom sëñ Gaawaan barke bi wëru ko te at yi bëriwul ku sëñ Touba gërëmati ñu ni defal na ko la mu defaloon Seex dem ba yàgg baat bi sonal leen ñuy wax ni seexal nan ko seexal turu maam Cheikh Anta la defal nan ko lan defaloon Seex lañ dem ba lott ci waxin wi kuñ ko defalate ñu ni seexal nan ko loolu suñ Gaawaan na ko moom tur woowu si di Anta Njaay sëñ bi ci la sax Touba may ko 99 personnes yóbbaale 16 personnes xam nga ni kooku wutul woon mbooloo waay sëñ mag bi wutul woon mbooloo sonalu ko woon propagande nag dajale nit ñi sonalu ko woon sëñ Touba bu doon propagande day teel a bind xaatimatul munaajaati bil xatti li ko yàlla may lépp mu def ko ci xaatimatul munaajaati bàyyi bay dem bind ko war na noo xam ni propagande bëggut mbooloo wutu ko li ko yàlla defal te mu wax ko ci xaatimatul munaajaat kata balaaw yooyu nekk ci sëñ bi ku ko yàlla defal
te nga bëgg mbooloo da nga koy wax ña ngi koy wax ñu daw topp la waaye bàyyi ba dem bind ko bàyyi ko fi kooku propagandul wutul mbooloo bi mu mayee maam Cheikh Anta 99 16 la yóbbaale sanc ñeenti daara biir Touba daara ju nekk am ñeent bii sëñ Mandoumbe bii Cheikh Ibra Fall bii sëñ Abdourahmane Lo bii sëñ Massamba Diop Samb ñenn ñu ne benn bi Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye waaye ñeenti daara la rek 16 personnes la bi ñu fa nekkee ba 91 sëñ Baara Mbakke war a feeñ ci la maam Cheikh Ibra Fall nii xëy bis mu niis mu ne ah doom tey du naaj de tey du naaj sëñ Bamba day am gan te moo teg te tànk bi ci kaw jant bi bis boobu la sëñ Baara Mbakke way juru Cheikh Seydil Mokhtar feeñ sëñ Touba woo leen ñoom ñeenti jëwriñ yi ni leen li ngeen fi doon sàkku gan gi ëndaale na ko yàlla gërëm na leen ci la maam Cheikh Rafal demee Ndar ñaareelu dem Ndaram googu ngay dégg ci la demee Ndar dem ba bu maam Cheikh Rafal xëyoon grève ni sama bitig yi duñu jaay Ndar duñu lekk keroog dëkk bi bu fekkoon bitig yi 100 la 99 yi Cheikh Ibra Fall la ko moom muy jënd kër di ko def titre foncier ànd ak niveau intellectuel boo xamante ni kenn mus koo xalaat ci nit moo tax Cheikh Ibra Fall ñii xalaat dof dëgg la Sëñ Bamba dañoo war a dof ci moom waaye Cheikh Ibra Fall a gën a nite ci nit ñi mooy diplomate bi gën a màgg ci diplomate yi moo gën a nite ci nit ñi bu ma saanee jënd kër tey jii sax bari na ku dëkk ci kër bàyyi la tey jii mu gën a développé mais Cheikh Ibra Fall bu ma saanee jënd kër day fexe ba mu doon titre foncier nga xam ne bu état demoon ba soxla ko dala naan loo ma koy jaayee kër gu mu mës a am titre foncier la ba lambinaas ji mu jëndoon fii ci Ndakaaru sëñ Touba war fee wàcc bi mu jógee ci géej gi titre foncier la ak niveau intellectuel boobu nekk ci maam Cheikh Ibra Fall yépp terewul mu wane ak woyof wane ak mokk jàngal nit ñi nan la ñuy toppee borom Touba ngir jariñu loolu sëñ Touba moo ko wax kenn ci mag ñi moo waxoon ci sëñ Fallu Mbàkke mi wax ne ñi nga xam ne ay bokk lañ moo ci raw ñi nga xam ne du ñuy bokk Issa Dieng ci raw am ko di ko Mbàkke Cheikh Ibra nag mu ne ko jekkiwaat leen ma wax leen lu ma booleeg moom daal ni seen borom ca azal moo ma ni Ahmadu ma wuyu mu ne ma demal wooteel ma mu jug jamono te wooteel ma nii nee na may dox ba nee dégg mu ne ko Ibrahima demal wanal ma leen nun koy topp daal ni lienu boole en 1900 bi mu tuddee Cheikh Serif Assane Fall wax na lu mel noonu bi mu ko tuddee ba noppi dani Assane Fall ji de maa ko ci def waaye Serif ji ci laa ko fekk àjjana leen ko jëlee mag sëñ Bamba daal di wax ni yàlla yabal sëñ Bamba ci yéen yabal ma ngir ma wan leen nu ngeen koy toppee sëñ Bamba jiitu ma di dox ba tabbi àjjana ma topp ko ñu fekk Cheikh Serif mii mu tëdd ci gàngunaay rafet lool sëñ Bamba nuyu ko jàll ma nuyu ko dab sëñ Bamba ni ko kii daa rafet nan ko yóbbaale ci liggéey bi mu ne ma dellu ko na nga ko jóge woon ma tex taxaan ko bu nee bërët nga wan ko nu dem nee na ma dellu Cheikh Serif na ma ko jóge woon mu tex taxaan ko ma wan ko Assane Fall ji laa ci def de waaye Serif ji ci laa ko fekk moo tax Cheikh Serif Assane buurub jullit la woon lu mu mës a bëgg yàlla def ko am na ko mu mës a wax doom li ñuy wax siraat de diw mu ne ko Fall mu ne ko li ñuy wax siraat de du ma ni kenn maa ko moom man Assane Fall waaye bala koo kenn yëg ba cëppeelu da nga maa xam soxna Astou Sylla jëlleerlu moo ko meññi mook Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall mi njëkk a wut Cheikh Ibra Fall Cheikh Moustapha Fall mi nga xam ni doyoon na ci jàngale maam Cheikh Ibra Fall Cheikh Moustapha Fall tubaab bi mu joxee këyitu jumaa ji ba pare ñu d'accord ci Cheikh Moustapha Mbacké liggéey jumaa ji ñu teg ci jumaa ji sart yoo xam ni kenn mënu koo jëf rawatina ngasum raay bi Cheikh Moustapha Fall mu maam Cheikh Ibra Fall moom moo ànd ak Cheikh Moustapha Mbacké mook sëñ Massamba Issa Dieye bi ko tubaab bi ne ñii liggéey manœuvre yi war a liggéey raay bi saa yu ngoon jotee da nga leen di fay Cheikh Moustapha bëgg a jaaxle Cheikh Massamba Issa Dieye sëñ Massamba Mbacké rakki borom Touba jooju nga xam ne rakkama doomama taalibee ma moo yóotu Cheikh Moustapha mu ñëw mu ne ko murid yi bëgguñu ak fay neel waaw saa boo leen fayee bu guddee dinañ ma ko indil bu subaa nga fayewaat leen neel d'accord booba tubaab bi nangu na juwaa ji waaye conditions yi la bëgg a bañ conditions yi lay mettil mu tënk fan yi mu war a tàllal raay bi diggante Touba ak Njaareem 45 kilomètres yooyu mu tënk ko Cheikh Moustapha bëgg arrière pensée ci loolu xalaat nan lañ ko war a defee nu gaaw Cheikh Moustapha Fall yóotu ko sëgg ni ko nee ko waaw foo jaaral sa tànk bi boo xëyee danaa fa tëral ak weñ yëg Touba nag yoon wi mosuñoo sàkku ci kenn dara yoon wi
lu ñu mës a bëgg a def ñoo ko def ci seen propre argent. jumaa ji fi njëkk a am mooy jumaay Njaaréem 1924 lañ ko ubbi am na tey 95 ans boo ko xoolee tey la gën a méngoog jamono. kon calculer évaluer ñaata lañ ci defoon ca booba day tolloog Masaalikul Jinaan mi nu ubbi barki démb te murid yee ko liggéey ah. murid yee ko liggéey ci seen xaalis sëñ Isaa Jenn jiite liggéey bi moo ëpp lu mu ci joxe. sëñ Modou Massamba Diop taw sëñ Massamba Diop Sam moo ci topp maam Cheikh Aliou Touré ci topp ñi sant Mbàkke sëñ Mandoumbe ci ëpp lu mu joxe. murid yi liggéey jumaa ji jébbal borom Touba caabi ji mu jox ko Cheikh Ibra Faati mu julli ko sëñ Touba dugg na ci jumaa ji ñaari yoon. waaw waaw tur wa dootu fay fu ñu tuddee jumaa ci yoonu murid turu sëñ Isaa ñëw moo njëkk a liggéeyal borom Touba jumaa. Ibra moomu ak loolu yépp bu àndee doon benn say ñu takk ko moom maam Cheikh Ibra bu ko borom Touba woowee mu gëlëm. waaw kooku ku mel noonu ci yàlla ku koy woo muy gëlëm kan nga. ku yegg fi Cheikh Ibra yeggoon ci yàlla ki koy woo muy gëlëm kan la. te moo jàngal gaa yi taalibe gi de mas nay defar ay gàtt yu jëm ci sëriñ bi maam Ngunda Ñang bokk ca ña koy fees bi muy fees ba tolloog yére biir yi xelam wëlbatiku pour nga xool ni Cheikh Ibra waggaree boromam xel mi wëlbatiku mu bàyyi gàtt bi serati na le sëñ Ngunda Ñang Saaliwu Ñang la tudd sëñ Mafal Ñang moo ko jur sëñ Mafal Ñang ca mag ña toppe woon maam Cheikh Ibra Fall tasineer la bokk. sëñ Ngunda Ñang moomu am na rakkam ju ñuy wax maam Ami Ñang maam Ami Ñang moom la ñu jox Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall moo am ci sëñ Muudu Aminta. maam Ami Ñang moomu moo mel ni soxna maam Say Fall ñu jox ko Alaaji Fallu Mbàkke moo am ci sëñ Abo suñu xalifa bi. sëñ Ngunda moomu moo sereti nele rek maam Cheikh Fall nga koy gis ci baristra yi ñu defar ñam wi ba yóbbul ko ku tëdd ki maam Cheikh Ibra toog ay fan xëy gën rek toog ci chaise roulante bi noonu mu daa def daandi waa ana Ngunda wax nañ sëñ Ngunda dawee fa mu nekk ñëw sukk ci kanam mu ni ko Ngunda mu ni Fall mu ni ko toogal fi sama kanam toogi ni murit maam Ngunda Ñang nee na ma teg samay tànk toog ci kawam ma lem samay tànk toog ci kaw tànk yi di jekkal mu ne ma ni koy julli di tooge ñun Cheikh Ibra ko wax loolu toogal fi sama kanam toogi nu murit nee na ma lem samay tànk di ci waaju mu ne ma ni koy julli di tooge nee na ma sukk ci sama kaw tànk yi loxo bu nekk ma teg ko ci benn bëti woom mu ne ma hakaza Ngunda nii la murit di tooge nee na ma ni tekk déglu ko mu ne ma Ngunda ma ni ko Fall mu woo ma ñetti yoon ma ni ko Fall mu ne ma ah Ngunda soo dematee ba bëgg a tufli ba nga serati fa nga xool ba gisoo fa kenn nga bëgg faa serati sa borom a fa nekk yàllaa fa ne Ngunda su la serati dikkalatee di nga jàngale gi moo dàq yare ci àdduna bu doon am Saliou Samb la bi nga ko defee rek la naan nangam direct waaye da ko bàyyi ba mu ami fan mu indi ko waxeek moom noonu ku ko ci déggaale rek jël sa wàll ak koo mën a doon ba addunay tukki sëñ Ngunda Ñang nee na mu ni ma boo dematee ba bëgg a serati fa nga xool ba gisoo fa kenn sa borom a fa nekk yàlla fa nekk daal di ko te yàlla ku ko xañu teggin doo ko am daal di ko te da ngeen ñoo jox seen bopp ngir ñu yeggale leen ci moom te ku ko xañu teggin doo ko am ci Amadou Bamba am na nit ku weex ku mas a ñëw ci moom xaaxtandiku dikkal ko mu xaaxtandiku sëñ bi jitleeg moom dox ba cappnu mu toog nuy waxtaan ba mu yàgg sëñ bi dem ba waxtaan wi war a jeex mu bëgg koo wan ni nee dee su ko def sëñ bi jóg dem ba ca catal sàkket wax def nii ba mu xóot mu mel ni kuy xaaxtandiku yàbbi ko fa suul ko waa ji xam ni moom daa war a suuli lee mu dem jël suul ko waaw moom moo ñu waxoon falaa taqul li ahadin kazabta aw xulta gayra xaqin aw axtata Sëñ Tuubaa nee na falaa taqul li ahadin kazabta bul ni kenn da ngay kàcc aw xulta gayra xaqin mbaa wax nga lu dul dëgg Sëñ Tuubaa nee na bu ko wax kenn aw axtata
juum nga sax sëñ Tuubaa nee na bu ko wax kenn. kon ndeke bu nit juumee ci fee lañ koy jubbanti waaye du làmmiñ da ngay def mu jubbanti ko ci ay fee lañ koy jubbantee yarin woowu nag kër borom Tuubaa la am. dinaa koy faral di wax ponk l'islam yi ñuy wax souvent ma dinaa ko wax ci samay waxtaan ponk l'islam mooy baas yi mooy tibb yi l'islam mooy baas bi. Cheikh Ibra Fall nag ca baas ba la ne moo tax gisaluñ ko woon ponk yi. sëñ Modou Moustapha moo wax ne l'islam mooy ak taalube dañuy lenn lu am ñaari tur moo ko wax sëñ Ahmadou Lamine Diop Dagana ci Darou Khoudoss. sëñ Ahmadou Lamine Diop questionné ko ci l'islam ak taalube sëñ Modou Moustapha mi njëkk a wutu borom Touba mu ne ko Ahmadou Lamine l'islam ak taalube dañuy lenn lu am ñaari tur. maanaam mënuma leen a séparer la sëñ Modou Moustapha wax te kooku lu mu mënta séparer kenn mënu ko séparer. kon loolaay maam Cheikh Ibra Fall tibb yi li muy baax baax ak niñ ko tege buñ ci lalul woon baas bi du nu keral du nu teree laal lay bi kon mooy ponk yi waaye bu baas bi ñëwee lay door a mat Cheikh Ibra Fall ca loola moo tax gisuñ ko ci ponk yi. bu fekkee azaka la ku am lu man nisaab mooy yor asaka te Cheikh Ibra Fall saabu juróom fukki junni masaana fa yegg si këram juróom-ñeent yi da koy yónnee borom Touba téye benn bi suñ demee ba fajar di xar te ndawul borom Touba ñëwul mu joxe benn bi ñu yóbbu ko moo tax Baye Fall yi tàmma añ takkusaan ba nëgë nii loolu xew ci kër Baye Fall yi ca maam Cheikh Ibra Fall la xewee bu fukki junni yegg see ci kër gi mbaa mu ne fi bu jant sowee day yónnee borom Touba juróom-ñeenti junni yi téye benn bi bu fajar jotee te borom Touba yónneewul mu yónnee junni bi mu dem. nee na ndawul borom Touba la kenn dul wax joxe naa dara da ngay téye kay bu yegsee nga jox ko moo tax may garder benn bi ndax xëy na sama ndaw li ma jox juróom-ñeenti junni yi balaa yegg borom Touba yónnee te ki mu yónnee du ma ko gàntu moo tax may téye benn bi di ko xaar. système boobu la doon jëflanteeg borom Touba pour nga xam ak taalube. mëst nangoo am dara kooku asaka dina ko war ah asaka du war ko amul dara Cheikh Ibra Fall amul dara lu mas a ñëw rek mu yónnee ko borom Touba moom xaarul dajal lu mat li sax moo tax amuloon dara kooku asaka waru ko gaa yi bi ñu wax ak moom ci jullit am na lu mu leen nu mu waxtaan ak ñoom waxtaan nañ ba wax ak moom ci xam-xam ba wax ko ni ñàkk julli gi daal lu ñu yéem la mu ni leen doom ana luy julli ñu ko julli mooy fàttaliku yàlla sa borom a waxoon la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimu salata li zikri mu yaa wax ngeen dëgg jullee fàttaliku yàlla ñu waaw Fall mu ne bu dee mooy fàttaliku yàlla dëkku sëlmal dañ laa war a rey a di wax doom ana ko julli suba bëgg fàtte yàlla ba tisbaar fàttu ci yor bi boo demee looy lay yàlla mel ne doom yàlla ku ko fàtte la bañ ku ko fàttewul doo def lu bon ba ma saan wax yàllaa ngi fépp danaan laa jum nga de yàlla xajul fenn fépp ne ci yàlla ane boo xamee ni yaa ngi ci biiram de xanaa doo def lu ko naqari noonu la maam Cheikh Ibra Fall daa yaree noonu la daan jàngalee mas naa tudd doom ci dëkk bokk yoo waxante am ku sarxolle mu ne doom kooku xamadina de ab dëj nes ci sarxolle mu ne doom kooku xamadina ab dëj nes ci sarxolle ñu ne ko Fall daa mel ni mu tudd la mu ni da ngeen a juum doom tudd ab dëj la day door a tàmbali jàkka yi kat bu ñu noon dooli xam dañuy kàbbar am de te ab liir bu génnee dañuy noddu li xam aj kàbbar bi mooy premier sorteem ci laxasaay lay génn tamit dernière sorteem ci laxasaay lay génn am de kañu wóolu bu ñëwee day kàbbar direct noddoon nañ li xam barki démb Cheikh Ibra Fall nee na tudd du tudd ab dëj la day door a tàmbali yàllaa ko njëkk a wax sax yàlla wax ci alxuraan ni summa sabila yasarahu qutila al insaanu ma akfarahu min ay shay'in xalaqahu min nutfatin xalaqahu fa qadarahu summa sabila yasarahu summa amaatahu fa axbarahu yàlla bi mu ne maay yombal mu gën a jamono rek maay rey la ci teg summa sabila yasarahu summa amaatahu ma iza saa ansar kallaa lamma yaqdi ma amar ay ba muy war sama ndigal yi fu mu ne woon moom falyanzuril insaanu
boo bëggee yàlla jommal la xoolal ci li ngay lekk ila taamihi inna nun yàlla sabatnal maa saban ñoo wàcce ndox mu tàbbi ci suuf si seey su ma shaqaqnal arda ma xar suuf si saqan ay xar-xar meññeent mi génn fa anbatna fiha nag ma meññal mbooleem li ngeen di lekk habban wa inaban wa ghadban wa zaytunan wa naqlan wa ghadaa'iqa ghulban wa fakihatan wa habban yóbbalu tudd la mataan lakum wa li an'amikum ay fa iza jaati saaxatu yàlla nee na ay bis bi may daj ak yéen iza jaati saaxatu yawma bis boobu de yafirrul mar'u nit ki dina dawanteeg min axiihi ci frère am wa ummihi ak ndeyam wa abihi ak baayam wa saahibatihi ak i soxnaam li kulli mri'in minhum yawma izin sha'nun yu'nihi yàlla nee na kenn ku ne ci ñoom bu keroogee dañu am mbir mu ko doy wujuhun yawma izin musfiratun am na kanam yoo xam ne day leer belli daahikatun borom kanam ya di ree mustabsira boo leen xoolee xam ni ñee dañoo bég wa wujuhun am na yeneen kanam alayha xabara kaw kanam nga day poussière tarhaquha qatara kanam yay feeñal njàqare ñooñu ñooy ñan yàlla mu ni ulaika humul kafaratul fajara mooy ña weddi woon te doon ay bandi fu jaar fajara waaye loolu bari na ñu koy firi nag di ci dugal ñëpp ba wax ni ramm mënta nekk ndax baat yooyu waaye yàlla moo wax safaa ci alxuraan ba aaya bi gën a siiw am na baatu ramm aaya bi gën a siiw ci alxuraan am na baatu ramm mooy ayatul kursi yu yàlla ci wax man zal ladhi yadfa'u indahu illa bi iznihi kon ramm am na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alxuraan dina ramm borom xam-xam yi dinañ ramm yonent yi dinañ ramm kon ramm am na ku ko mënul rek neel mënuma ko ku ko assuré wul neel assuré wu ma ko waaye kenn du ramm moom déedéet Seydina Muhammad bu yowmal xiyaamee yàlla bu laajee safaatul kubra ramm mu màgg ma bu yegsee Muhammadu Rasulullahi la koy jox kon ramm dina am Seydina Ousmane Ibnu Affan yonent bi fanaanal na ko ci jàkka di ko ñaanal ngërëmu yàlla ba fajar baata nabiyu ila fajrin yarumu lahu ridan min allahi za tafdilu kubbaaru waaye ba yonent bi génnee ci bët set ga dane bu yowmal xiyaamee 70,000 personnes juróom-ñaar fukki junniy nit ñoo xam ne sawara yaay na leen bañ jiital leen jëme fa yow Ousmane di nga leen dëpp ci sa daraja kon kay rammu am na wa fiihi qaala nabiyu Ousmane yasfa'u la wax dina ramm safa yasfa'u fiihi 70,000 wa kullun haqqahu naaru kon rammu am na boo ko mënul rek wala doo ko def bu boobaa neel duma ko def Cheikh Ibra Fall ba ko góorug ceddo ga nee dama di ceddo ma bëgg yowmal xiyaam nga bañ maa fàtte maam Cheikh Rafal da koy xool ba mu yàgg ni ko yéen ceddo yi de ci ak tooñ rek ngeen ne limal ko yi ñuy def yépp ba mu yàgg mu ne ko Fall tooñ googu ñu nekk moo tax ma bëgg bu yowmal xiyaamee nga bañ maa fàtte wax nañu maam Cheikh Rafal aj asamaan bët yi xool asamaan si lu yàgg wàcce gis ba ni ko ndokk bi nga ñëwee ci man Ibrahima Fall mi jubug yàlla doom ndax xam nga ni yéen ceddo yi yowmal xiyaam dimbali leen fa dëgg du ko man doolee koy man ku tooñ bu ñu la attee ci dëgg kaso nga jëm Cheikh Rafal ni ko yowmal xiyaam dimbali leen fa dëgg du ko man doolee koy man te maa ko fa am daan di ko noo sant mu ni ko Fall mu ni jërëjëf sëñ Bamba bu yowmal xiyaamee danaa ramu ñu sant Fall ba nu jeex ma ramu ñu sant Faam ba fa mënul dara neen mënuma fa dara rek waaye kenn mënu fa dara moom du ay wax bu dee taalibe borom Touba bee fay man dara nag borom Touba du safa wax ma ni bu dee taalibe borom Touba bi moo fay man dara borom Touba du safa wax Sëñ Fallu nag xam le mbiram jafewul sëriñ bee ko meññ moo ko dalal alxuraan baasin ba yaasin mook Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim juróom benn weer ak fukki fan ak juróom-ñaar lanu magante sëñ Modou Moustapha man ca tam xarit wa yow ma asura la sëñ Modou Moustapha feeñ ca rajab wa di ndeyi koor ñaar fukk ak guddig ñaar fukk ak juróom-ñaar la sëñ Fallu Mbàkke feeñ di ajjuma
te nga waykat ba wax ni ajjuma tey Kazu Rajab la takku jundul ilaahi dar ko mbër may bàkku bisub keroog daam dani bu ko kenn nampal fi jant bi so buñ ko jox toqantal dafa woor bi ñëwee bisub keroog wax na ni rasulullahi ñëw na fi ngir juddoom bi duunallaahi inniya abdullahi moom la Isa waxoon di miim njureel ga raw na buusa buur ba defoon ba Isa mën a wax ci biir muur moo def keroog Sëriñ Fallu mën a woor amul lor bi nga taway naa maa lahu nastaaxu salla aleyka akramul xallaaxu ba bis ba dellusee Sëñ Tuubaa tudde ko Mouhamadou Fadilu Cheikh Ibra Fall ni liir bi dina toog bay àtte leeru nga neel ga woon ca soxna jaara fekk na ca liir ba mosula dem ci daara foofee la jànge alxuraan ba mokkal ci diir bu néew a néew la daal di àggal tàmbalee baqara jëm si saaru naasi yóbbaale ab tareem amul waswaasis sëñ Ndaama jàngal Cheikh Modou Fadal lu mu wax mu mokkal moo raw ci réew mi Alaaji Fallu Mbàkke téereb yàlla bi nga xam ni moo gën lu dul moom borom xam-xam yi wala borom téere tafsir yi sax am na ci ñu wax ni melow yàlla la moom alxuraan dootu waxi yàlla melow yàlla la moo gën ba gën rasulullahi moom téere bi Alaaji Fallu rekk a ci am ñeent ba juróom benn mooy kañ nga gane jamono sëñ Fallu ni la seetil alxuraan fu sa gane jamono siiwee mu ni seetil alxuraan ban bis la mu ni seetil alxuraan foo dëkk mu ni seetil alxuraan noo tudd mu ni seetil alxuraan looy liggéey mu ni seetul alxuraan Alaaji Fallu Mbàkke rek a am loolu kañ nga gane jamono mu ni jàngal Israayil mbaa nga jàng naj mi yàllaa ko nettali subhaanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidi alxaraami ila almasjidi al aqsa alladi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir ca naj mi wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa xaaza ma xaaza min sirrin yuqassu bihi wa qad dana fatadalla bil munajati wa ammahum laylatal isra wa jaawazahum hatta dana birtiqa'in min sama li sama suma dana fatadalla ba gana xaba qawsayni aw adna fa awha ila abdihi ma awha ma kadhaba al-fuadu ma raa fatmarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha had haza faqr min hina asra bil jismi jahra bi laftirayi akrim bi rabbi asra bihi bi laylan li qurbi ma al barayi had bata yasri min ba'di tuhri mudima bisri fil anbiya'i surral amini ma'al amini fawqa al amini lilat fiya'i minha la amriya isra'ul ilahu bihi bi ruhi wal jismi laylan li samawati fa bata yasri wa jibrilu sara ma'ahu fawqa al buraqi ila aqsa an nihayati huwa al qadim allasi asra al ilahu bihi ila samawati laylan jaliyan zulama qad bata yasri wa jibrilu sara ma'ahu fawqa al buraqi lima anil waran bahama sallallahu alayhi wa sallam fa aba fii layli xablal fajri yaalamu ma ñibbisi na balaa fajar na xat aba layla summa li daarihim sana sallallahu alayhi wa sallam fu sa gën a ñëwoon si yow ni jàngal alquran wallahu yad'u ila daari salaam ban bis la mu ni jàngal alquran yaa ayyuha alladina amanu iza nudiya li salati min yawmi aljumaa fas'aw ila zikrillahi wa zarul bay'a zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun foo dëkk jàngal alquran allazina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa husnul maab noo tudd wa anna alfadla bi yadillahi yutihi man yasaau looy liggéey wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina Alaaji Fallu Mbàkke moo fas yéene méngoo faj aajooy jaam ñi yàlla jël li faj aajooy jaam ñi jox ko ko moom Sëñ Fallu ni la yëf yi demee waaw Sëñ Fallu moom doomu aadama xamu ci woon lu dul teral ba yàlla ne wala xadd karam naa bani aadam la Sëñ Fallu jël teral nit def slogan am ni yàlla man duma la contraire nit teral rek laa ci xam fi mu toll li coow li bari bari mosoo leen a dégg ku Sëñ Fallu toroxal moom nee na nit waxul juif waxul chrétien waxul muslim bi Sëñ Fallu nee na nit xawma ci lu dul teral parce que yàlla wax ni teral naa ko ku jéem a toroxal nit contraire yàlla ngay def te man duma contraire yàlla man opposé wu ma yàlla man bi yàlla ne daa teral rek laa saxoo teralaati mas naa dénk nit ay toolam kooka baax ba cay dagg di maye mas naa dénk nit ay toolam kooka baax bay dagg ci tool yi maye ñu ko koy kalaame di ko réclamé ba réclamé bi sàppi ko mu woo ñëpp dongo yëpp dajale loo leen ca pencum tool yooya
ñu daje fa biñ dajee ba sëñ Fallu ñëw mu woolu ki mu dénkoon tool yi ni ana diw ñépp di mattu ñi doon kalaame yépp di mattu yaakaar ni tey la affaire bi jeex ñuy mattu seeni mattu mu ne ana diw toogal nii kooku toog mu ne ko yow kat dama laa jàmm loo leen ñii ni bul macc sa baaraam yi naa la tere nga macc sa baaraam yi dama laa jàmm loo leen ñii ni naa la tere nga macc sa baaraam yi naa la tere macc sa baaraam yi dama laa jàmm loo leen ñii ni naa la tere nga macc sa baaraam yi kookoo baax ñi réclamé woon yaakaaroon na ni keroog musibaay xew moom xam nga ko yow dama laa jàmm loo leen maa la jàmm loo leen ñii ni naa la tere nga macc sa baaraam yi waaw ku jàmm lem nag boo noppee sañ ngaa macc say baaraam waaye koo koy alaj Fallu Mbakke bi ko waa ji ñaanee mbaam mu ni waa ji joxal ma ko mbaam mi waa ji xool ko mu suur mu dëpp ni ko mbaam ma daa far yi dañu ko ubbil buntu sàkket bii ma janoon mu ubbi ko fasu naaru góor wu weex dox mu ni ko joxal ma ko fas wi mu wër fas wi dem ñëw ni ko mbaam ma ñëw na mu ni ko demal indi ko mu ni ko booleel fas wi ak mbaam mi joxal ma ko nanu jàng ci loolu yéene lu baax dégg ngeen sëñ Fallu ay mbiram dañ ciy jànge waaw dañ ciy jànge bu baax a baax lu jar di xalaat la di jéem a xañ nit ki wërsëgam mu far am lu double loola wala lu ko triplé yàlla pare na yàlla noppi na lu mu jox waay balaa juddu la ko waajal bu kenn wax lu tax diw am nangam yéene ko ñaanal ko mu ràppal kook jàmm te dund ci bu dee lu mu am la ba noppi nga ñaan ko yàlla may la ko yàlla day maye rek te lu dul dem toog ci sisam bi di yàlla mën na koo maye lu dul dem doon yàlla mën na koo maye xanaa gisoo leen li borom Tubaa ñaan yàlla ku ko gis sañ ngaa ñaan sëñ Tubaa di bind ba mu yàgg mu ni ko na tolloog yonent yi daraja maa ngi lay ñaan mu tolloog yonent yi daraja ijaal kitaabati ka kulli mursali loolu xanaa fitu ñaan ko sax yombut nag xaw ma xel daj ko waaye fitu ñaan ko sax yombut léeg-léeg ma laaj ko kat léeg-léeg ma ni ñi ko jiitu woon dañoo amul woon xelum ñaan li muy ñaan wala dañ koo seen xel a ko dajut wala dañoo amul woon fit wi ijaal kitaabatiya min zal yawmi fawqa salaatin xubilat wa sawmi ijaal midaadi ka dimaahi suwada sama daaj yi na tolloog dereeti ñi doon sëxit ña doon xare xeeti ñaan yooyu ci moom lañ ko mës a déggee kon kay ku ne sañ ngaa ñaan li nga bëgg waaye lu waaye am yéene ko ñoo ngi leen di jéggalu di ñaan yàlla na nu fi daje déwén bis bi yàlla nañ ko def at yu baree bari bu mujj ñëw yàlla na gën a dëppoo ngërëmul borom Touba ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall borom ngërëm la